ma ngi tudd Sidi Amadou Dia bokku ci ci délégué marché bi aussi wat nekku jeunesse bokku ci GIE Harun Mamoud Sow ñi ngi sante suñu président Mamadou Amadou Tall daral mom benn président mo fi am muy Mamadou Amadou Tall téfanki ak julay yépp ñom ñoko fal di wax président Jamaï lu waxon djub ak djubal ak djubanti ñu ñoko gëna soxla ndax loolu ñu intéressé tay ñun wa marché bi waye ñi di wax xeyna wax baaxul amna fu mu baax amna fu ñu xamne baaxul ñun bëgguñu wax waye ñoo buñ xamone wala buñ nekk dañoo intelligent domaine buñ dugg sax dañ ko dugg ndax té maîtrise ñu luñuy wax té xamuñu seen bop wax bu yaqku la waye dafa am ñu ñuy xol ci ay marché bi nga xamné ay responsable lañ ci biir marché bi tay xeyna tay fi lañ nekk sen terang lepp fi lañ nekk motax bëggu ñu sori wala bëggu ñu xous waye ñi nga xamné xam nañ leen yoruñu bey yoruñu xar am ni nga xamné wallahi bu ñëw rek ñu leen place bi ñom ñofi jaayé xar barki cheikh jamm dibi soné daral tay wa légui lu ci dess 400 bi dañ ko soxla ndax bo xolé luy xey ci marché bi ma sha Allah da bari fi té aussi wa du sénégal rek mo fi nekk mali mu ngi fi Burkina mu ngi fi Mauritanie mu ngi fi kon ñoon ñepp buñ dajalo ci benn bërepp lañ na bërepp bobu am fajukay bobu dañ ko soxla ndax tebeus bi am na lélé tango tay aussi wat manam tay bu naaj bi tango fu mu tollu ci dëgëré lélé da ngay nekk ci xey nekk ci xari naaj bobu bu dé rek dafa yag dañ ci yag rek mëna la escanté bu la escanté nak bu dé amo fajukay ci bërepp bobu non mëna la indi conséquence lu ci dess nak dañ ko soxla nga xamne bu dalé nit ki ci sansi rek du sori ñu yobbu la fa ndax amna daaw rek gis na benn jula bu fi daanu di waccu dañ ko mujjé yobbu Dominique té mënon na jur leneen té yalla sutural nañu loolu dañ ko soxla na ci état bi japp na ci état bi taxaw waye bu loolu wéso ñu ngi sante président Mamadou Amadou Tall gis nga ñi fi taxaw yaay gis jeunesse bi ñi ñoy daral ñi ñoy biiru marché bi té mag ñi ñoo guñ dé man bo man mi di wax ak yow mën na la won samay xar ñu ngi ne deug la mo won la samay ciogal nga xamne man damay dem all ba te ñom luma yi buñ ma sé limalé luma 6 Mauritanie ba ci luma 6 Mali ñi luma ma fouta bi 6 luma yi nga xamne dañ am wallahi ma ramal daral xamuñu luma yi sax ndax xamuñu xar xamuñu duñ jënd duñ jaay kon luy deug nañu baye ñu mañu jamm te tebass bi dañoo bëgg ñu tebass ci jamm inshallah rek dañuy jall ci dañuy tebass ci jamm jere ngeen jëf xam nga gestion bi dafa am ba ngay liggéey teral bu nekk bi dara nga xam gestion bi do nekk te libre kina bu ñew nga romb ko daw ba son stali dak kina bi décourage delu lolu dañu wax daral da nga ñew jaay xar jaay nak nekk bi daral bi la ñu gëm do nekk ci mbedd bi te libre amo place amo dara da ngay daw rek kina bu ñew nga top ko ba kina bi décourage ñibi te lolu mo xawaré ci daral bi comme classe ñu wax dara da ngay dugg fi liggéey yow sa xar yow sa nak comme ni ñi fekk ci nak ci nak ak fu ñu fekk bi daral dañ ñu ko ci mbedd bu nekké ñom internet baal baangi ni nekk doom daral fi li ñu wala dañu ne gis daral fi moy fi moy seen bi nga ñew dafay riñu fi nga wara dafay riñu kon xam na ñoo ñu nekkul daral dekk ci dekk bi tek ci dekk bi li ñu wax ay doom daral la ak doom li la loolu amul avantage ndirignal wa daral bi ñu ñu am daral lañ ko indi kess na taxaw talibé il se ñet ni juroom nit ngeen taw top kina bu ñoo ngeen top gis ngeen ñu top kina daw ba son nga ñoo ngeen daral ngeen liggéey momu tal la bu mu ñewé changement la fi indi ku fi nekk nak wax deug ku nekk ci bamel la changement bari momu tal daf ni am lu xamne moyen bopam lay def té bu nekkon kene la sax wër dañ koy fay deugul wa ken fay ko dërem mo ne taxaw tay bu nel ni dañ lay fay dañ fay maire dañ fay ñep mom tay dañ ko don fay marche ponso dañ ko fay syndicat ku fi nekk dañ koy fay wër mom fay ñu 100 francs kon ci doole moyen bopam lay def té ñu wa ñoo seen bo image mu ñu yak image dar ki mu ko yak seen image bop lañ yak dal ken mu ko yak deugul wa man ken mu ma yak image dara ken mënu ko yak sen image bop lañu yak ñom amu ñi fi dara tek ñu fi wa décourager ñom ñoy décourager dañuy top kila ba do ba kila jël jël ñibi comme ñoñu bu ñu wax dara dara ñi ñi bëgg kila yi ñew ñi xex pour kila yi ñew ñi duñ jaar bo dawuñu fenn dawuñu fenn ñu fekk ci xari ngeen fekk ci biir nami non ñu jamm lañ bëgg ak salam jamm mom mu suñu ragal jamm ragal ñu jamm la ñu ay ñun duñ delo avance deug amu ku ñu ragal seen xari ak nagi ñoko mom bo indé jamm ñu ñew yow bo indé ay and ak yow ñin lo ñor ñu ci to ñuy xexuñ xulo bo ñoy indi jamm baxna bo indi ay ñu and ak yoss ay bob amuñ ku ñuy ragal dem na 35 ans nak xalé tuti ñu dubé ak dem di wax lu di mala gaay di wax lu la am ben ndir kon da ngeen ci dal ñu ngi ci dal da na fi joggé amuñ ben ndir
Non, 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 non
nit ñangi jaay kon ne seen liggéey parce ñoo ñoy nitu daral daral bi amul ben problème ñoo ngi liggéey ñoo ngi jaay gaay nak bëgg nañ indi ay sos bëgg indi ay polémique lool amu fi so bëggé nek nitu daral da ngay yor jur ñew tok fi so amé sa problème nga dem tok ak nit ki nga ne ko eh li ak li daf ma manké ñun suñu amé ben problème biir daral bi dañuy dem ci momu ne ko momodou li ak li daf ñoo manké mu ne ah na ci def li na ci def li mais nekko nitu daral bokko daral nga ne da ngay ñew naan li ak li di ka loy ka hein ñun ay jeune lañ ñoo fi ci élevage rek lañu liggéey ci lañ judo ci lañ maggé ci lañu xam ñun suñu xeyé suñu jour lañu top do xol nuñu leen jaayé xol nuñu jëndi waté amuñu bénn problème suñu amé problème dañu dem ci talla né ko li ak li lañ am té dinañu ko jëma fajal suñu amé problème gestion dinañ dem ci talla né ko li ak li mu jëm ñuko fajal fo non amnañ soxla lool daral bi soxla na robinet soxla na ndox soxla na propriété soxla na électricité comment soxla na sécurité parce que sécurité bu fi nek mom moy jël di fay ci ay moyens bopam donc état bi war nañu dimbal ci sécurité dimbal ñu ci ndox comment dimbal ñu ci lumière parce que lool da koy yok do lool sax xeyna suko amé polémique yéne dina jeex parce que wa financement ndaw ndaw suñ ko amé bëgg nañ ko suñ leen ko joxé ndax jeune buy liggéey bëgg nako ko yok doole té ku ñu yok doole mu jéma dem lool la non c'est